Assalamualaikum warahmatullah. YouTube ñu ngi leen di ziyara bu baaxa baax ma sha Allah rabbi di ñaanal ñepp jamm ma sha Allah di kontaan bu baaxa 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 baax seen mbokk talibi oustaz ma demba borom kurus moy wax ak yeen di wax ni begg nañu bu baaxa baaxa baax ci mbokk abonné yi ayo mi nga xamni yaay doga bes ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan insha Allah nga abonné te partager ko insha Allah ñepp daal di jëriñu ñew ak yeen ci vidéo bu ama am solo bo xamni dafa bok ci commentaire yi masha Allah rabbi kep ko xamni gis na mbir mi di nga xam li lu mu doon nax ku ne xam nga ni khunut masha Allah rabbi borom bi subhanahu wa ta'ala moko jox yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam niko saw xet buñ julate li nga xamni mom moy julli fajar ba nopi nañ ci tek khunut kep ko xamni def nako beccëk bobu masha Allah rabbi du am lu ko met xolam day feex nax masha Allah rabbi yunt yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lako borom bi subhanahu wa ta'ala joxon waw kay khunut nak mom mo nek ni moy khunut dang koy bindu lu tolok ñett yoon tay video bi ñu indi dafa bok ci commentaire day taxawé ci xalé bi nga xamni wala mak bi nga xamni dafa ragal defa anata muy ndialu bëgg ar bopam khunut gi lay bind ñett yoon so bindé khunut gi ñett yoon dat koy def safara yow mi nga xamni mëno ko bind demal ca daara ju la jégué wala mbokk talib bu ko mëna bind mu bindal la khunut gi su la bindalé khunut nga koy wax bu la ko bindalé ñett yoon rek doyna nga def ko safara jël li nga xamni mom moy njit layu xalé yi jigéen yi wala yu goor yi tamit batay mo xam mak mo xam ndaw bo beugé bayyi ndialo wala xalé bo xam dang ko bëgg ar ba du ci ag insha Allah khunut bi boko bindé da ngay jël njit layam nga jël njit lay dat koy def ci safara gi waye do ko weñ waaw do ko weñ nonu koy jëlé njit layam yépp nak nonu koy jëlé dat koy wër soko wéré safara gi da ju waw ci bir njit lay li moy khunut nak insha Allah bu paré nak xale bi jël ko dat koy sol borom bi subhanahu wa ta'ala dina ko dimbalé ba nga xamni dotul moy ñi ngi jéggul nak bu baaxa baaxa baax xunuut ak non amna solo lool nga xamni borom bi subhanahu wa ta'ala moko joxon yunus bi sallallahu alayhi wasallam waye gis nga secret bi tay ni ci mag ñi génné mama am solo lool muy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشرك ولا نكفرك ونعنع لك ونعنع ونشرك من يكفرك اللهم إياك نعبد ولك نصلى ونسجد إليك ونسعى ونحفد ونرجو ورحمتك نخاف عذابك الجدة إن عذابك بالكافرين ملحق مؤمنون لم يخنط إن شاء الله ربي إنك يبنى النتيون فوتيك لغا خمني ممن جد لا يخلبي mo xam goor wala jigen bo ragale mu ñu yegg ci kawam budé jigen bo ragale goor def ndialu insha Allah wër ko te do ko wëñ ma sha Allah rabbi bu paré daat koy jëfëndiko mom xalé bi daat koy solat insha Allah ben yoon bobu rek nga koy def borom subhanahu wa ta'ala dina ko mussel ci ndialu wala dina ko mussel ci goor go xamni da fay ndialu kon fofu lañu yam ak yeen assalamu alaykum wa rahmatullah ñuy contane bu baax di ñaan ngeen partager vidéo bi ñëpp daat ci jot daat ci jëriñu assalamu alaykum wa rahmatullah.